asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli seen solo ñu ngi leen di nuyu di ñaan yàlla doole jàmm doole dal si réew mi maa ngi nuyu alaaj bu gaan di ko ñaanal jàmm di ko ñaanal yow di ko ñaanal tawféex di nuyu soxna Gañ si Gueye ak Cheikh Mbacke Ndiaye si Pikine maa ngi nuyu asphal ba amin si yëmbal di transporteur di nuyu afi màgg si Espagne maa ngi nuyu suma xarit Cheikh Thiaw si amokat ak soxna Aminata Gueye ñu nuyu mbokk yëpp di nuyu soxna yi di nuyu dëkkandoo yi tey dañu ñëw aussi si défaut yi nga xam ne moom la xale bi di ëndaale buy juddu tey ñëw si défaut yi nga xam dafay laal bopp xale bi nag mën na buy juddu mën na ñëwee ñaar mën na ñëwee bopp mën na ñëwee ginnaaw mooy siège su dee bopp bi nag la jiital mooy waral xale bu juddoo bopp bi mel lu xaw a allongé bopp bi bu dee dafa ñëwee siège dafay mel lu tàpp ndaal kon loolu dinay am te fekk na mu juddoo mooy waral bopp bi di indi forme yooyu muy indi forme boobu allongé nag moom la ñuy wax forme en obus day mel ni obus rek nga xam ne bu xale bi juddoo bopp bi jiitu lay demee noonu su ne ginnaaw gi nag la ñëwee muy siège boobu dafay tàpp ndaar loolu jar nay leeral mais ay fan la amul solo ndax day dem bu defee ay fan ñaari fan ñett day delluwaat mel ni war a mel kon loolu jarul inquiété wu jarul tiit baax ñu koy leeral forme apathie boobu ni koy indi souvent mooy léeg-léeg xale bi ni muy xaw a dale si col de l'utérus bi danay indi jafe-jafe yooyu da koy indi wala léeg-léeg aussi buy juddu nañ koy manipulation yooyu mën na indi yenn kii yi loolu jar na bàyyi xel léegi nag ñu gis sa xale bi du mel ni benn bos lu mel ni benn donj mu niwi bu ne si bopp bi nga xam ne bu xale bi tëddee wet day dawee dem côté bii bu tëddee wet gi mu daw ñëw nii day déplacé wu kooku la ñuy wax la bosse séro-sanguine la bosse séro-sanguine nga xam ne benn deret mooy dugg si suufu li ñuy wax le cuir chevelu si suufu deru bopp bi la deret di dugg moo koy indi mais loolu amul solo ndax bu demee du li sëpp du def plus de 48 heures benn ñaari fan dafay disparaître kon léeg-léeg xale juddu am yu mel noonu nit ñi tiit fekk du dara ñu bàyyi xel bu baax a baax lii indi nag jafe-jafe yooyu mel ne mooy léeg-léeg bu mat wi yàggee si le travail vraiment s'allonge bu mat wi yàggee dinay indi jafe-jafe yu mel noonu léeg-léeg it bos boobu mën na génn si ginnaawu xale bi fos li ñuy wax fes dafay génn léeg-léeg mais jarul inquiété bu demee quelque ñaari fan maximum dafay disparaître am na nag beneen xeetu bos boo xam ne ni si ñëwaat si émission bi di ñëw bu bokkul ak boobu wax lan mooy différence yi ñaar yi kon lii lañu indi woon si jafe-jafe yi bopp xale bi am bu juddoo question yi ñaar la woon benn bi daal kii nee na sëqat su tar une toux chronique moo ko sonal mais nag sëqat dama leen sax lenn ñu bëri ngi faj sëqat fekk problème gastrique lañu am problème estomac ndax gis nga boo amee li ñuy wax béance cardiaque wala une hernie hiatale nga xam ne estomac moo dul tëju soo lekkee am tendance lekk di yéeg boobu muy yéeg nag bu fekkee ngay nooy dafa ni ci mel ni coroxaan booy déclenché sëqat bari na ñu amoon problème mu sëqat dañu leen faj estomac ñu soog a wér kon loolu amee demal nga def au moins une fibroscopie nga xool ndax du problème gastrique nga traité loolu ndax mën ngay jël garabu sëqat fekk du loolu mais bu dee sëqat simple rek la wutal xobu karasol xobu ngeer ak karasol ngay jaxase soo tibee sa loxo ba mu fees nga baxal ko si litre ndox 5 minutes nga segg ko di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo añee boole bu dee sëqatu simple day bàyyi bu dee un problème gastrique moo koy indi ak estomac wutal jinjeer nga def ko ci di ko boole ak lem di ko jël bala ngay lekk jinjeer maanaam genn wàll kaas ndoxu jinjeer ak kuddu lem daf koy dindi question mujj bi kii daal nee na waaw dafa gént daal weer wul weex tàll weer si digg asamaan si da ko gént weer digg asamaan waaw loolu day bonheur la ak prospérité te it yàlla mën naa dencal àjjana de waaw loolu daal moom moo ko séentoon tey ji damay taxaw di fecc ndax bonheur la muy naataange di prospérité yokkute di aussi àjjana kon vraiment xéwal la li ñu ci digle comme sarax nag mooy xorom ak guro ngay boole saraxe ko xorom ak guro ñun tàggu fii leen jox naan feneen jotaay jërëjëf